tudde boppam yaral ko boppam. fi mu ne sëñ Basiirou Sarr nga xam ni sët la moom rek doy naa xamee ni sëñ Ibrahima Sarr Diagne amul morom. waaw moom sëtam bi. aajo bu mu dégg ci noppam yàlla faj ko. fi mu toog féete penku aajo bu ñu ko gaaral mu faj ko. aajo jaralu ko dugg ci biir néeg. lu mu bëgg ci saa si la ko yàllay defal. te it njàmbaar gi nekkoon ci maamam ak passif ga moo ne ci moom ndax 1952 bi soxna Maymunatul Kubra Maymunatul Soxra caatu Serigne Touba. weejuru sëñ Modou Mahfouz maa ngi koy ziyaara. bi mu toppatoo ñaari ginaar yu mu am. ñaari ginaar. mu togg ko ba mu àgg. mu daal di koy waajal yeb ko ci ndab. àbb sëñ Alioune Badara Mbow. otoom. moo ko abaloon oto bi. soxna si dem seeti sëñ Fall boobu sëñ Fallu sëñ Touba. nga mu ñëwee fekk na sëñ Fallu fatu. nu yëglu ni ko soxna may sarakka lay seet sëñ Fallu ni mbaa jàmm daal di ubbi bunt bi. bismillah mu ni ko tey day guddig laylatul qadri yàlla dogal muy guddi gi alquran wàcc. te mu wóor ma ni sëñ Touba moomeelam alquran la. moom rek la daan nangu ci loxoom te yaay sëriñ Touba. ma xam ni guddi gii li ci gën a neex sëriñ Touba mooy jox ko alquran. ma am ñaari ginaar yu ma yàlla wërsëgal ma togg ko. yekkal la ko ñëw jox la ko yow mii sëriñ Touba. bëgg nga ñaanal ma ci mbootu bis bi. barkeb alxuraan topp ma koy màggale nii. sëñ Fàllu ni ko waaw kumba waay ñaari ginaar yi yàlla nga dem ba mu nekk ay junniy ginaar. defe naa tey nekk na ko. ba ko sëriñ Basiirou Sarr jaamu sëriñ Touba déggee. sëñ Fàllu wax ceeg moom. daane soxna May wax ceeg moom soxna May. daane comme sëñ Fàllu warlu na la ni la. junni ginaar la ci tudd. ñaata ginaar nga ko yóbbul mu ne ko ñaar mu ne ko benn bu ne dinaa ko def muy junni. ñaari junni ginaar laa daan takk di jox sëñ soxna May. te di ko def ba génn àdduna 2009 terewul njabootam di ko def. ca njabootam di ko def. kon defe naa booy xool Pastef. boo ko xoolee foofu di xool Murid Saadix. di xool ku déggoog Sëriñ Tuubaa